dañoo ñëw fii ci Serigne Galo Mbaye di waxtaan seeg moom ci mbirum màggalu Darou Khoudoss ak Cheikh Moustapha bëgg mag la moo xam ne am na téeméeri at lu mu ci xam dana mën a doon lu mu mën a jàjji gone yi ëllëg loolu tax ñu ñëw bëgg a waxtaan ak moom léegi nag da ngeen seet question yi leen gën a ñor rek ñu posé ko defee bu mu expliqué lu ngeen ci mënta xam it ma leeral leen ko ndax maa ngi leen di gën a dégg aw waxinam ak yu mel noonu loolu. asalaamaaleykum. maa ngi leen di nuyu leen wax loo xam ne man na woo ko xam. waaw bari na yéen man nag man la ñu wax Galo Mbaye la ñu woowee saa tur nag di Malick bon Mouhamadou Kabir mooy saa tur dëgg Galo nañ ma xamee moom la ñu may woowee saa Mbaye ñu di wax Mouhamadou Kabir moom ki nga xam ne moom ki ci ànd ak Sëñ Touba seen si dëkk bii Mbacke Kajoor la ànd ak Sëñ Touba jëkk mu ñëw fii ginnaaw Mbacke Kajoor Darou Salaam ci tegu ñoo ànd ñëw Darou Salaam te na nga am ne Mbacke Kajoor yi ñëw Darou Salaam la Cheikh Moustapha gane adduna ak Sëñ Fall leer lu mu wute mosut a am màggal gi nag li ko waral Cheikh Moustapha mooy taw Sëñ Touba ci ñoom ñu ne nekkoon di fa liggéey ngir ci ndóodi ak ndindi Sëñ Touba moo waxoon kii ne ko na ngeen daan dëkk ba diggante boo xam ne sa fa julli si ci jumaa ji Cheikh Moustapha sant tudd usul maab Sëñ Fallu sant ci ndindi bi ci penn loolu mooy cosaan Touba mooy cosaan ndindi ak Tindóo Cheikh Moussa ba mu toll ci ñeent fukki at ak benn bàyyi ko na ci loolu di ñëw njëriñ ba mu ñëwee ba mu daataan dellu Sëñ Tuubaa ne ko Maodo moo la mu yore bii ne bu delloo boo amee fukki fan ak juróom fu ma mën a fekk na nga dikk fii loolu nag mooy cosaanul màggal ji mu dellu tàggoog Sëñ Tuubaa sama mag yoo xam ne moo bokk ndey ak baay di ko jële Sëñ Tuubaa di ko wax ma paate Mbaye mooy ñetteelu doomu sama baay waaye ñetteel boobee moo jëkk a denc ci kaw Sëñ Tuubaa moo ne sama baay na denc ndax Baye ne ko kat ñaar ñoo ko mag mu ne ko waaye lu may desal soo xam boo ñëwee ci réew lu moom nga ci fekk kookee nag Cheikh Moustapha ba muy jëral ci loolu na ko fekk ma ci loolu moom may la dugub parce que ku ko digg dugub booy dem daal di topp daal di topp ba mu ñëwee ci loolu mu parce que fay ko asamaan sébbee parce que Cheikh Moustapha ne ko maa la diggoon dugub de waaye damay wut lu ma la jox damay wut lu ma la jox ngir waaw ngir bàyyi la boo xam ne asamaan sébbi na neexatu la wootoo woo di ngeen fa juróom waaw ba ñuy tàggoo nee na ko boo demee nuyul ma sëriñ bi dogam da ko gis ci koo xam ne kii da koo jegewoon lool ah ma ne ko baax fa yaa dana ko dégg ma ne ko dogam da ko gis fekk na ba muy tàggoo nee na ko Mamadou weeri fu mu amee fukki fan ak juróom fu mu la war a fekk
na nga ñëw. na nga ñëw fii boo ñëwee da nga fekk muy niiru ni ca du nit yóbbu ko Tuubaa dégg ngeen ko. dégg nga. ba mu baatee demee ca Sibisa Cheikh Moustapha xëy ba ne nee mu jàppoo mel ne dafa gërëm. ñaateel la dem. ba mu demee fanaan na ñaateel xëy jaar gaawaan fa sëñ gaawaan yàlla fa. sëñ gaawaan ba ko fayaloo ma ne ko doo mën a fanaan yendu lay man waaye fanaan boobu mënu ma ko. ba mu bàyyi ko gaawaan dikk jaayam fekk na ba mu ñëwee laaj Khadim dañ ko laaj bëri ci ngeen ko gis ak fii te sangam la demoon sëñ Tuubaa ñëw joxe fa ko nit guddi googee day ci gàttal sëñ Tuubaa faral na Tuubaa nii sëñ Basiru ko indi ci woto bu mag ba ñu wax lali korno. lali korno. lali korno. lali korno. woto bu réeré boo xam ni boobu woto bëri. jàpp sa jaabe moom sa jaabe ñoo bokk ndey bay na nga dal di yëgal yónnee ca seen jaabe xamaa ne ko seen jaabe kat ma nga faral wax Abdoulaye Diop na réew na réewal ca seen bul fas ne ko na wuti Tuuba dañu fa seen Bamba la xew xawoon na tufaal màggal gi am nañ nii ñëw googee nag ñëw gi Touba nag mooy. ba mu ñëwee Touba nag ba noppi. man de fekkee ma am fukkeel ak juróom-ñaar ba ñu xëyee noonu la loolu sax xëy ñu wër gendarmerie kër gi. gendarmerie wër kër gi. kër gi yëpp. loolu daal laa fekk gis ko. keroog léegi. fekk na boobu sëñ bi moom yóbbu nañ ko Touba. fekk nañu yóbbu sëñ bi Touba ba noppi. guddi la ma yeewu lépp si guddi gi rek ma ne sëñ Touba ba mu faransé ba mu ko laajee ñu ne ko si test sangam la bu jëlee mu ngi ko wéy daal di xam ni lii sew na. mu indi ko ci guddi gi laa wax damaa bëgg wax di kat. waaw. sëñ ba si yoo ko indi sëñ ma fa dikkut. waaw. guddi ga sax dama ko gàttal ngir bi mel ni fi wax lépp. waaye li màggal guddi gi li waxal li war a màgg ngeen wax rek. da koo wax rek ba muy tàggoo moom wax naa ne da ko def. bu weer wi amee fukki fan ak juróom. boo amee fukki fan yow fu ma la mën a fekk di kër gi. da nga fekk fii luy nii ci lu nit. na nga ko yóbbu ko Tuuba. da nga fekk fii luy niru nit te du nit. te du nit na nga ko yóbbu ko Tuuba. loolu lay niru tamit ba ko guddi gi ba mu sëñ bi indee te déwén sa la màggal ay sëñ Tuubaa yi te leelu ko gàtt ngir tari su ko de billaahi bañ ne sëñ Tuubaa de ko waa ku génnew nag ku génne gees ñu rey la ku génne kenn ñëw ne kenn du ko lu waay génne dee ma ne la bis bi li xewee damaa xewee sax alors Tuubaa àll bépp lépp ñëw Tuubaa ñëw naa ci bëccëg ba Tuubaa ci guddi yi ñëw na fekk benn balaa ku def fii tey ñëpp wër ko rek. muy balaa muy fi ñu def sëñ bi rek. booba sëñ bi la fekk am na fi kër bu rëy ci penku ku ñu wax Thierno Fall moo booba kër gi di ko wattu kër googee mooy fii mu ne mooy bibliothèque sëñ Abdoulaye bi ak kër sëñ foofu la dem. sëñ Abdou Khadir kër sëñ Abdou Khadir rek bibliothèque. waaw ma ku teete juróom benn la. waaw boobu moo doon kër si Cheikh Baye. xanaa ko sax màggal yi kon xam ngeen ko. waaw màggal bu njëkk bi yoon bu njëkk bi moom mooy déwénu demuk sëñ bi daal mooy ba bis ba déwén si rek ca déwén si. ndax nee na dem gi moom rëy ñu ko gàtt rëy ñu ar defuñu dara sëñ bi daal dem ñëw denc ko amul événement amul dara ca déwén si nag lañ ko njëkk a wóor. te loolu sëñ bi foofu màggal dara jëf ci at moom rek. at mu njëkk moom defee si ci dara moom. gisuma xam naa daal booba lekk sax ba fii. booba doon dina xale lool. sëñ bi dafay am na fi kër dénk ku ñu wax Thierno Fall moo yor kër
28 la. waaw ba bi mu demee 1945. waaw da koy magal. 28 ba 45 ça fait 17 ans. waaw fukki gannaaw bi Cheikh Moustapha demee nag. fukki at ak juróom-ñaar. de xalifaam. boobu amul woon indépendance de. waaw 45. wala na suñu Cheikh Ndar. booy la ne ko. booy la moom bopp mooy yëf laa boobu de. gouverneur la waay. màggal gii nga màggal ka. dañu bëgg ñu toppal ko. booba yi ku ñu wax Assane Diop la àndal de conseil territorial la booba. conseiller territorial. waaw booba mooy. Assane bari Diop ma ji fi ne. booba de Ndar mooy capital alors gépp. ba mu ko waxee sa ne ko bis boobee Cheikh Moussa daal màggal day bu ñëwee. yow mi boo ñëwee da nga fekk mooy màggal daal ko fekk ba bu jógee. dara nga lonkanu si ba mu ne ba génn pare ba Assane la wax wéy na ko kii dina màggal dama ko fa fekk kat te lii mooy màggal bi. waaw ñor bu mu ko ñoroon ak ni mu ko daan soññee taalibe yi. nu mu ko ñor gi mu ko ñoroon ak nu mu ko daan soññee. xam nga. loolu lañ ñëwoon ñoom intéressé na leen loolu daal. magal gi. dañ see am ak wuute ci am nga teel yi naa ñu ne bu demee du def déwén ak moo ne nagam. waaye dañ see am wuute Cheikh Moussa bind na ci way na ci te nee na leen nit day bu fekkee ne daa tukki màggal tukki ba. màggal tukki ba. waaw muy safar. waaw magal gii nga xam moom la ñu màggal. ginnaaw Tamxarit. waaw. màggal boobu Sëñ Tuubaa moo ko santaane ne mooy sama tabaski waaye bu leen ko tuddee rek ak tabaski woote wu koy bu leen ko tuddee ak tabaski màggal gi moo ko wax moo ko tuddee na ngeen yaatal ñaam lay yooyu waaye woote wu ko. sa mosuwaay ne nit yi moom gannaaw bi may dem départ bi màggalu na ko mu dem seet am fanweeri ak yaar si njafeel bis ba mu dellu see boobu bis daal bu ñu si koo neelal. waaw mais dem ba lañ màggal. la dem ba lañu màggal. dikk ba nga kat jëy sës yi fi bàyyi ko sa jeewal. waaw ba won sës mi fanweeri ak yaar yoo xam ne lépp lañ koo jàpp. waaw li ñu génne ko li ñu surveillé. bon nee na boobu la waaye yi ne xam nga ñàkk nga ko gis bu wute gis bi moom fanweeri yaar yëpp la fa moom lay gis. ak fee bi ma ne kon nag gannaaw dem gi la màggal dëkk ji na ko màggal. waaw xëy na Malick moom nee na nit daal bu waaye xanaa ku nekk bañ a góor gi yooyu wala ku góor gi ba dikk yàlla fàtte waaye kooku fanweeri sa yaar te àll. waaw ba dikk. wax dëgg yàlla man ñu war laa teew. nee na daal sax mu saa ne loolu daal ginnaaw dem bi rek la màggal daal ndam li ngir nekk li waxante woon boroom lépp. ci retour bi la. waaw njëriñam itam ak njafe rek ko fa yóbbu. dara moom métti yi Ibrahima bi la dara si jox la bay ko de ngeen booy ma amee 8 ans indi nañ ko ci réew mi mu yaru gaawaan ba mu bàyyi ko Ndakaaru gaawaan la lañu da nga dégg naa wala yadoo yaa dee salam nga ba mu ñëwee ba mu demee ba agsi Dakar sëñ Dindee ma ko wax ne la Cheikh Ibra sëñ gaawaan mu duma tàmbee ñu jul ñoo ko fa fekk
loolu sëñ bi ma koy nettali ak ba ñu liggataat day ne damaa bëgg ngeen ñëw yéen ñetti ñii nu bokk ko fan yii ma ko nettali nan ko bokk